chaîne 100% religieux. Moukhaddamatoul TV, la chaîne 100% religieux. Alhamdulillahi taala wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo leen di ziyaara bu baax di leen balu àq di leen balu àq yéen yàlla bala jégal te ñoo ngi fii ci màggalu Mbàkke Kajoor gi ànd ko mbokki taalibe yëpp nag ñu dal ci dalu bu Mame Bara di kenn koo xam si ne moom fii ci Mbàkke Kajoor ñu koy bàyyi xel di waajur nekk ci waajur ku tedd koo xam si bala ñu ci sori rek dañuy daal di jox jiw ñu présenté wu ñu laaj ko kan mooy Mame Bara ak dal bi nga xam si ni ci la Moukhaddamatoul TV ñëw pour yaatal liggéey bisimilah sëñ bi. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu mbokki julliti mbokki taalibe yi ndongali bàcc xumu di adoo fii ci Touba Mbàkke Kajoor ñu ngi nuyu mbokki taalibe yëpp di nuyu suñu jëriñ suñu sëriñ suñu sang ni Mame Bara Mbacke Mame Bara Mbacke nag moom day kenn si ñun di doom si ñun di waajuru sëñ Cheikh Mbacke di suñu wala suñu lépp tamit suñu borom def li gën ci moom te jiitu ñu koy ñaanal la xam jëm ñu gën a ko fi ñu jógee woon suñu borom xare ko àjjana ak ñu fay fekk ñu ko fekk yëpp ci barke borom Touba ñu ngi ziar ñëpp di jaajëfal ñëpp rek ci kàddu gi tamit jërëjëf jëriñ buñ daal di ñëwaat rek ci liggéey bi nga xam ne ni yéen a ko àndoon ak waajuram boobu ba léegi mu jóge fi nag ngeen continuer ànd ak moom ci liggéey bi di ko accompagner nag ngeen gisee taalibe yi boobu ba léegi ñu ànd ak moom ak liggéey bi nga xam ni waa wax dëgg yàlla ñu ci jàpp bu baax a baax. waaw ñu dellusiwaat rek di leen jaajëfal yéen seen taxawaay bi nga xam ni noppee ñi ak coono bi yëpp de di leen ko masaw bu baax di nuyu tamit suñu mbokk taalibe yi suñu jëwriñ yi nga xam ne ñoom ñoo fekk woon démb gën ñu ko gën a jege ci sëñ bi ku ci mel sëñ Modou Gueye Louga mi nekk sama wet sëñ Xaadim Touré mi dëkk ba Dakar tamit doon fa jëwriñ sëñ Modou Ndiaye mi nekk ci jëwriñ yi fekk fii waa Touba tamit ñoom ñëpp ñu ngi fi xam naa ni moom kàddu yi moom duñ ci sori lool dañu leen di bàyyal ñoom kàddu yi nga xam ne ñoom ñoo ñu gën a jege woon sëñ bi gën ñu koo ñekk lépp loo xam ne rek ñun dañ nañ ko jëfe di jëm ci sëñ bi comme nag dañoo sori lool bokk ci waa diaspora bi ñuy wax ci kàddu diaspora di nuyu ñëpp di nuyu waa diaspora bi tam ñu féete Espagne ba ci Italie Allemagne Angleterre yëpp rek di nuyu suñu jëwriñ ñi nga xam ne ñoo féete foofu jëwriñ ju nekk ci Espagne nag Modou Khoule lañ koy wax jëwriñ di nekk ci Allemagne di Khadim Touré ñu ngi koy ziar moom tamit yëpp waa Espagne yi tamit ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax tamit rek ku ci mel ni Saliou Ndiaye moom nga xam ne ci jëwriñ la door fa kàlla moo jëng ñu leen ziar di nuyu képp ku féete Italie rek bokk ak man foofu rek ñu ngi leen di nuyu ñun ñëpp rek ci turu yi nga xam ne bàcc ko ma rek ci kàddu yi fii rek ñu ngi leen jaajëfal leen tamit bu baax di leen wax ci sa wax di asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu jërëjëf koy daal di dem ci jëwriñ rek yéen ci liggéey bi fii ci dal bi rek ànd ak sëñ Modou Gueye di jëwriñ moom it yàgg ci kër gi di ko laaj rek taxawaayu mbokk taalibe yi ak liggéey bi nga xam ne moo am ci kër gi wax dëgg yàlla kenn ku ne fi nga war a jàpp nga jàppoo ci naka nga gisee liggéey boobu boobale ngeen ànd ko taalibe yi. asalaamaaleykum mbokki jullit yi asalaamaaleykum mbokki taalibe yi ñu ngi leen di ziare te di leen balaax te di leen jéggulu te di leen ñaanal jàmm te di ko sàkk ci yéen di àddoo fii nag ci màggalu Mbàkke Kajoor ma la Modou Gueye Fall di taalibe Mame Bara di ko nuyu di ko ziare di ko balaax di ziare bàcc xuma mi nekk sama wet di ziare suñu Xaadim Touré di ziare suñu Modou Ndiaye di ziare waa daayira bi ñëpp nag ci tur waa Saxatul Abra di ñaanal ñëpp jàmm ak xéwal ak fekk ak tal ko ci barke Seydina Mohamed di rafetlu kàddu yi fi jaar yëpp nag di rafetlu liggéey bi yéen itam ñu ngi leen di jaajëfal di leen tatagal di leen ñaanal jàmm te yàlla na ngeen yàgg teewe jotaay yu mel nii te yàlla defal leen ci xéwal gu yaatoo yaatoo ci barke Seydina Mohamed ci barke Mouhamad Lamine Bara ci barke borom màggal bi ba tey dañuy continuer rek naka nga gisee liggéeyu taalibe yi boobu ba léegi ñu ànd ko sëñ bi ci màggalu Mbàkke Kajoor gi kenn ku ne fa nga la ngay liggéey yaa ngi ciy jàpp kéem sa lay kàttan naka nga gisee loolu ak taxawaay taalibe yi di wax alhamdulilahi rabbil alamin taalibe yi wax dëgg yàlla seen pastéef mat na sëkk rawatina nag jëwriñ yi nga xam si ñoo féete ci wàllu waañ bi ak organisation kër gi lépp rafet na dara manqué wul ci suba ba léegi man nag depuis dimanche ba léegi maa ngi fi ndax lii lu ma yàgg a def la ndax sama diggante ak sëñ Cheikh lu yàgg la ndax daanaka su may juumut fii lu nekk ci kër gi fii buñ ne fi woon ku fi njëkk a jiitu ci sëñ bi yaakaar naa buñ ma fi génnee duñ fi gaaw a génnaat keneen ndax ba ñu àndi 85 la woon ba léegi ba yàlla dogal mu jóge fi ñu yeesalaat njébal ci doomam di suñu xarit di suñu lépp muy Mame Bara di siyaare nag sama bàcc xuma wax dëgg yàlla di jëwriñ féete côté Italie di ziare Khadim Touré moom tam moo nekk jëwriñ Dakar di ziare ñu nekk ci waañ wi yëpp nag wax dëgg yàlla xale yi man ak ñi nekk ci waañ wi yëpp man ak seeni waajur woon ba seen waajur nekk fi ñoom ñu màgg nekk fi taxawaat liggéey bi kon ñoom kenn demul ñu des di ñaanal ñëpp jàmm nag di ñaan képp ku ñëw ci màggal gi ak yéene boo fi am ak loo fi fas yàlla na ko sama borom bi faj aaju boo fi am yàlla na ko sama borom bi saafara ci barke Seydina Mohamed di ñaanal ñëpp jàmm
jërëjëf. ba tey rek yéen ko ànd ak jëwriñ ni fii ci liggéey bi ñi nga xam ne seen jox dëgg yàlla boobu ba léegi ñi ngi ànd ak sëñ bi ci màggalu Mbàkke Kajoor gi jiite gone yi kenn ku ne côté bi nga mën a yaa ngi ciy taxaw ñu bàyyi jëwriñ bi présenté wu rek ñu wax ko lan mooy taxawaam ci kër gi ak sëñ bi li nga xam ne sëñ moom lay ànd ak moom ci liggéey boobu ba léegi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. nuyu sëñ leen siyaare sëñ leen baalu àq te jéegulu ci kàddu yi sax ndax suñu jëwriñ rek ñoo fi nekk ak suñu sëriñ waaye comme yàlla dogal na ñu fekk ko ci jàmm say ñaan suñu borom may ñu kàttan ak wér dañu fekk ko ay déwén barke Seexul Xadiim kon mu mel ne Mbàkke Kajoor moom am na luñ ci fekkee suñu borom taw feexal ñu ko ñuy ñaan yàlla gën ñoo dëgëral bañ fekk ko ay at yu bari barke Sëñ Tuubaa say ñaanal suñu sëriñ Maam Baara suñu borom gën koo dëgëral kàttanal ko mu nga ñu ba ci kanam say di ñaanal suñu wasila wa sëriñ Cheikh Mbacké suñu borom yokk ay leeram sa taasu ci barkeem barke Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. dañuy daal di ñëw rek kon ne ba léegi rek sëñ bi mooy li nga xam ne si mooy Mbàkke Kajoor bi ñu ko waxee di leen wax liggéey yi nga xam ne moo am ci dal bi naka ngeen mën a organiser daayira yi ba kenn ku ne addi ji nga war a jox wala lu mu mën di doon mu daje ba lépp sotti tey jii ci bis bi ba te lépp jaar ci yoon bisimilah. waaw ñu santaat yàlla bu baax rek xam ne lépp lu ci nekk rek bu kenn ku ne jàppee ne li ngay def sa bopp nga ko def rek suñu borom dañuy taw féexeel mu yomb yàlla boole ñu ay jëwriñ yoo xam ne ñu ngi ci taxawaay bu am solo suñu jëwriñ Xaadim Touré mi yàlla féetale ko Ndakaaru mu ciy dox lu am solo waaw loolu waral na gën a yombal organisation bi ak suñu daayira bee nekk Touba di daayira soppe yi suñu borom defal ñu dëkkee côté boobu moom it lépp luñ ci def it dañ ciy déggoo waxtaan ci moo waral mu gën a yombal liggéey bi ci des mooy ñi nekk Europe suñ jëwriñ ji ne fa suñ bàcc xumba diñ fa doxal moom itam la mu war a doxal mu am solo lool loolu bokk na ci li nga xam ne moo ñu gën a taw féexeel lépp luñ ci bëgg rek suñ ko waxtaanee mu yomb moom it ñoo ngi koy ñaanal suñ borom dëgëral ko ak suñ jëwriñ suñ Modou Guèye mi féete Louga ñoom it ñi ngi ciy def rund bu am solo am ci taxawaay bu yàgg ndax dafa yàgg sa olof Njaay def na lu yàgg dëgg la sa rawatina bi sëñ bi jógee ba léegi ñu ngi ciy def seen kéem lay kattan di ci dox lu am solo bàyyiwoon benn yoon ñoo leen di ñaanal suñ borom gën leen a dëgëral gën a yokk seeni xéewal ba kenn ku ci nekk li nga yéene ci sa xol suñ borom defal la ci lu yaatu ci wërsëg lu gën ci yow ci barke Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul seen daje fi ay ati at di ko fekke ci jàmm sa kenn bañ a tëdd sa képp ku fi indi luy lor yàlla na ko yàlla teggi amiin képp ku fi bëgg tawfiix yàlla suñ borom defal balaa yàgg ci barke Xaadimu Rasuul. jërëjëf kon mooy kàddu yi nga xam ne si xam naa ni dañuy daal di dem ci jëwriñ moom it di nga xam ne si Maam Baara fii ci màggalu Mbàkke Kajoor gi ànd ko taalibe bi yëpp ñii nag boo gisee ñu doxale ko nii mooy dañuy ay jëwriñ yoo xam ne ñoo nekk ci kër gi yàgg ak sëñ bi ci waajuram ba léegi ñu am taxawaay bi am solo fii ci daara ji moo tax ñu leen di laaj ay question ci diggante boobu ak sëñ bi seen waajur sëñ bi ba léegi ñu ànd ak moom liggéey bi ba tey ñu taxaw ànd koog moom di ko accompagner moo tax ñu leen di defal lii di leen ko laaj bu ko defee ñoom kenn ku ne sa yéene ci bés bi nga mën koo joyal bisimilah tur bi ak. man Xaadim Touré laa tudd sëñ Xaadim maa ngi nuyu ñëpp di jaar ñëpp di baalu àq ñëpp di baal ñëpp àq di wax bis bi moom ñun amuñu lenn luñ ciy dogal sëñ bi danaa ñu def leen rek ñu def mënuñu bàyyi leen ñu bàyyi ñun nag yàgg nañoo ak sëñ bi ay ndongo lan rek dañ fee am ñun fi fekkat nag suñuy mag lan suñuy nijaay lan suñuy lépp lan léegi nag ñoom danoo dem ba ni léegi nañuy jébal xale yi ñun tamit ñu ñëw comme ñun lan fi nekkee rek ñun loolu lan fi nekkee rek waaw mbirum sëñ Tuubaa moom amul tànki ginnaaw tànki kanam dong la am sëñ bi moom dañu daan wax ma Xaadim ma ni ko waaw mun na mbooloo positif dama ko ëppal te yaakaar naa ne loolu mu nekk si kër gi loolu daal la ne woon man ci wax kàddu yu mel noonu daal jërëjëf di sant mbokk taalibe yi yëpp di gërëm ñëpp di ñaanal Maam Baara mi mu yàgg fi torop te wér si barke Cheikh Mouhamadou Lamine Bara xam naa dañuy daal dem ci kilifa gi moom Maam Baara mi nga xam ne siit mooy bérébu jëwriñu jataay bi ñu laaj ko rek wax dëgg yàlla kàddu yu soññee ak kàddu yu cant kon ñu dem ci sëñ bi rek. auzu billahi samii'il aliim min sharri shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim
qaala rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. ok assalaamu aleykum wa rahmatullah. ñu ngi nii ñëpp di leen ziyaar bu baax a baax te di leen jaajëfal bu baax di nuyu mbégte nuyu cant di wax ni ndax tey la suñu màggal maam muy Cheikh Mouhamadul Amin Baara nga xam ni kër gi nga xam ne mooy suñu kër waajur sëriñ Cheikh Mbacke moom sëriñ Abdou Lahad Baara moom sëriñ Baara mu sëriñ Touba nga xam ni tey jii la bis bi mu nekk bis bu sell bis bu màgg bis bi nga xam ne maanaam lépp fi la xewee di ñaan nag maanaam képp ki nga xam ne yaa ngi fi maanaam liñ ci bëgg suñu borom defal la ko di sant bu baax taalibe yi di sant bu baax jëwriñ ñoom suñ xaadim ñoom suñ bàcc di leen sant bu baax a baax ndax ginnaaw yàlla maanaam lépp ñoom la ndax ñoo fi nekkoon sama waajur ba tey lii lépp am kon maa ngi sant bu baax a baax a baax a baax di wër bi di sant nag waa Pire ndax ginnaaw yàlla yaakaar naa lépp ñoom la ndax sonn nañ lool ndax gis naa maanaam te tàyyiwuñ ci sëñ bi maanaam sonn nañ ci lool daal di leen ñaanal bu baax di leen bàyyi Sëriñ Tuubaa ak borom magal gi muy sëñ Baara ndax maanaam bëgg a bokk ci sëñ Baara taxul nga bokk ci waaye it képp ku ci bokk moo ci boole kon dañuy sant bu baax di am mbégte di am xel mu daal moo xam ne ba leen suñu maam boole ci yéen kon ñu ngi sant bu baax a baax a baax di leen ñaanal suñu maam baax maanaam mu fay xol yëpp jëf yëpp asalaamaaleykum wa rahmatullah. kon yéen a dégg kàddu yi am solo yi nga xamante ni moom la sëñ bi yëkkati di kàddu yu cant ak kàddu yu mbégte yoo xamante ni si mi ngi ko jëmale ci mbokk taalibe yi nga xamante ne ñoo ànd ak moom liggéey bi ànd ko jëwriñ yi nga xamante ne ñoo àndoon ak waajuram ba tey jii ñu continuer di ànd ak moom taxawu ko ci saahir ci baatin mi ngi leen di sant bu baax a baax kon lépp loo xamante ne si rek muy ay xéewal ak lu mu mën di doon rek sëñ bi neen mi ngi leen di sant bu baax ñi nga xamante ne ñoo jóge Pire ñoom ñëpp it fàttewu leen ndax boobu ba léegi ñoom ñoo ngi ko accompagné na ci waañi bàyyul kenn kon daal seen YouTube Moukhaddamatoul TV moo ñëwoon tey jii ci màggalu Mbacke Kajoor gi andi leen li nga xam ni moo am fii ci dalu Mame Bara di leen jox di daje ba ci kanam jërë ngeen jëf. mbokki taalibe yi mbokki internet Moukhaddamatoul TV ñoo leen di ziar ba dañ jox seen wàccuwaay ba tey yéen a ngi ko ànd ak seen YouTube Moukhaddamatoul TV rek fii ci màggalu Mbacke Kajoor gi. wala ñoo sore rek dañuy daal di ñëw ci soxna yi nga xamante ne ci ñooy waajuru Mame Bara bi nga xamante ne yàlla def na tey moom moo ne ci jal bi jiite li wax moom la waajuram jiite woon mbokk taalib yëpp ànd ko moom nag kenn seetaanu ko magi taalib yi nga xam ne ñoo àndoon ak waajuram ñoom ñëpp wax dëgg yàlla ñu ci dal bi bala ñoo sore dañuy daal di wax soxna si rek mu présenté wu ñu laaj ko lan mooy taxawaayam fii ci dal bi bisimilah. waaw maa ngi sant yàlla. tur bi. Ndeye Sall. Ndeye Sall. lan mooy sa taxawaay fii ci dal bi ak lan nga présenté wu. maa di yaayu soxna si ki nga xamante ni moo meññi Mame Bara. man yaay laa ci moom. mu bëgg ma trop nag. boolewu ma kenn. Mame Bara tamit. nekk sama sët boo xamante ni maa ko bëgg man sama bopp. ndax Mame Bara ba muy xale bu tuuti dama ko yoroon. ni ma yore woon yaayam noonu laa yore woon Mame Bara. fàttewul nag démb moom mii. ma bëgg ko lool moom it ci sama xol. Mame Bara ñëw it tamit nekk sama sët. baax lool. papaam namit moom féet boolewu ma woon ak kenn. sëñ Cheikh su ma musaan ni tëll lu nit ñi bari bari danaan puus leen soxna si mu agsi. ma di ko ñaanal nag yàlla na xippee àjjanay fil daw si. yàlla na rëcc lu mu doon def ci àddina. maa ngi koy ñaanal di ko ñaanal njabootam. fi nu bëgg a yegg yàlla na leen fa yàlla yeggale. di ñaan fa papaam tegoon tànkam. Mame Bara Mbacke maa ngi koy ñaanal yàlla na fa teg tànkam. maa ngi koy ñaanal lépp lu mu bëgg ci yoonu sëñ Touba bi yàlla ci am lu kawe njortam. yàlla na ko barke maamam wal te ndayam da koo liggéey nag ca kër baayam. lii mënul woon a échec. ndax yaayam dafa muñoon ci kër papaam am na lu bari lu ma fa fekk. kon nag lii tey mënu woon a ñàkk. ñoo ngi koy ñaanal nag ca kaw ca kanam ci lu baax. yàlla may ko gudd fan ak wërsëg. mu dem ba sut Mame Bara mën ko tudde aw fante de sa barke. man loolu laa amoon ci lu ma lay wax. jërëjëf kon yéen a dégg témoignage am solo yooyu bala ñoo sori rek ki nga xamante ni moo waral bis bépp nag di tey ji nga xamante ni si buñ mënee wax Mame Bara grâce moom ci moom la jaare di waajuram ñu jox ko kàddu rek mu nuyoo di wax kàddu cant ak taxawaay bi nga xamante ni si mbokk taalibe yi am nañ ko ci wetu doomam di ko ñaanal tawfeex ak tey si mu yàgg fi lool bisimilah soxna si tur bi. soxna Fatou Thiaw laa tudd. maa
maa ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp di gërëm ñëpp si suma nag waa Pire ndaxte sagal nañ ma suturaal nañ ma trop ndaxte wax dëgg fa yàlla Mame Bara ni ko def rek man dafa sedd sama xol ndax tey jii dañ maa sagal fépp ndax bu ma gëstoo ni waa Pire rek gis waa Pire rek sama xol day gën a sedd may sant waa Pire ñëpp nag di sant sama ñaari waajur tamit di leen sant bu baax di sant sama yaa Ndey Sall mii moom tamit sant naa ko loolu gërëm ko lépp loo xam ne nekk naa ca rek fekk si na ma ca waaw muy guddi muy bëccëg lu ma xew la rek ma nga fa moo fay teg jiitu teg fa tànkam waaw mën naa ne li may wax ak moom sax waxuma ak sama yaay ji moo jur waaw wax dëgg fa yàlla féete na ba fépp di sant sama yaay tamit côté bu ne waaw fu ne féete na fa moom tamit man daal sant naa ñëpp gërëm naa ñëpp waaw Mame Bara moom waa Pire rek ñoo ko bëggal boppam waaw waaw ñu wax dëgg fa yàlla waa Pire oma seen fay daal oma seen fay ñoom daal daanaka bu may wax ñoom a tax di wax ndax tey ji dañ maa sagal fépp lan ma sagal waaw ca màggal gi ndax tey ñi ngi ni ñoom ñëpp a takku ñëw jàppale ma ci bis bi ma gëstoo mu ni ana waa Pire ñu ni waa Pire nga ne di sama sag lool nag waaw di sant ñëpp nag di gërëm ñëpp di sant sama mag yi sama ginnaaw Maguette Thiaw yaay sakan mii ñoom ñëpp ak sama yaay Faala mi tamit ñoom ñëpp moo maag doomam ñoo bokkoon nekk ca kër ga ca ñaawulul dara boobu ba léegi mi ngi nii fu lu xew mu ñëw taxaw waaw maag doomam ñoo bokkoon nekk ca kër ga wax dëgg yàlla sant naa ko moom tamit bu baax di sant ñëpp di gërëm ñëpp waaw di sant tamit soxna Maayu Mbàkke mi nga xam ne mooy magi Mame Bara moom tamit daa mënta ñëw waaye sant naa ko ak i rakkam ñoom ñëpp ak yaayam faama ñoom ñëpp sant naa leen gërëm naa leen di sant ñëpp nag di gërëm ñëpp waaw waa Pire daal moom oma seen fay daal maa ngi ñaan sëñ Bara mi nga xamante ni si moo tax ñu ñëw fi yal na leen sëñ Bara fay ci barke sëñ Bara Mbàkke fu ñu bëgg a yegg daal yal na leen fa yaa sëñ Bara yeggal ci barke Seydina Muhammad sant naa ñëpp gërëm naa ñëpp di sant tamit sëñ Góora Jawrin sëñ Góora Jawrin moom mënuma koo fàtte moom tamit ndax lépp mooma dépp ba sëñ Seex jógee fii ba léegi billaahi sondul tàyyiwul sax suur lu ko war ma nga ca waaw moo sant ñëpp di sant Seex Jóob ñoom ak man Njaay ñoom ak Xaadim Ture ñoom ñëpp jawrin yëpp daal maa ngi leen di sant di leen gërëm kontaan naa tamit ci ñoom lool sax waaw ndax lépp ñoom la bu fi sëñ Cheikh jógee ba léegi danoo gumba tax lu lépp loo xam ne sëñ bi mi ngi fi nekkee mi ngi fi ñu ngi ko daan def dañ koo gën a jëmale kanam ma leen di sant ñoom ñëpp liñ bëgg ci yoon wi daal yàlla na leen ko sëñ Bara defal sant naa ñëpp jëriñ góor a Xaadim Touré mañ Njaay mun Njaay ñoom ñëpp sant naa ñëpp daal ak waa fee daayira Touba bi soppey Mame Bara yi dëkk Touba ñoom tamit sant naa leen bu baax a baax waaw neex ne ñoom tamit démb ba léegi ñoo ngi fi indi seen lépp